te mi ngi xool diplôme nii te Cheikh mi nii wax di caméra nii Cheikh mi nii mais bu génnee ay diplôme da ngay tiit. xoolal loolu te amoo métier te xam lan leen liggéey saa mi nii bay moom bay mooy xool métier bi mu gën a tànn boog bay moom bu xool day nekk tànn mais di gis saa yoo xool bàyyi lépp xool dem bay te pourtant diplôme da ko teg xoolal diplôme da ko tegle nii dafa tegle ay diplôme am nii. billaahi wallaahi kon nag nañu dimbale Sénégalais yi dimbale artistes yi dimbale mbër yi ku si nekk la nga moom nu jox la ko ñun nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñun ñooy demante bu nu xaar baay ba nit ki dee te Gaston Mbengue maa ngi koy jaale di ko jaale waa këram ndax Gaston def na si làmb ji lu baax wax dëgg yàlla dimbale na ay nit génn na ay milliards ay millions di ko tëggal ay mbër maa ngi koy ñaanal yàlla di jaale seen waa kër yëpp et puis ñu wàññi coow li waaw loolu la rek di nuyu gars yëpp nag di nuyu àdduna xam nga di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye Baye Ndiaye xam nga di ko sant bu baax a baax moo tëgg sama combat bi la 30 waaw sama combat bi nag maa ngi ciy woo àdduna di ci woo ñëpp Baye Ndiaye